alhamdulillah war nañoo sant yàlla bu wér bim ñu joxee ki fi raw te mooy borom daaru xeeboon nañ ko bani cam tey ñëpp yéemu bani cey sëñ Aidara ma ñu xeeboon tey mooy borom daaru tey leer na tey lépp leer na ba wër daaru ak sikkoori la wér sëñ Aidara ma ñu naan dof naay borom daaru أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وعلمك ما لم تكن تعلم وفل للحق من الحق المبين لخادم ما بان وما ليس يبين علمني ما كان قبل الخلق من كان لي بكرم وتلق لم ينغ ذاتي جالب النيران أو جالب حرين في القثران لم ينحني ضرر النار دنيا واقتثني الباقي بخير سنيا ملكني ما لم يبع عني وقاد لي بقاه بالمن كرامتي كتاب من رفعني به إلى الجنان مصنفعني situation of our life. It is He who has supported, kept listening and consoling us when we were in darkest. With His divine light, He takes us out of the darkness and plunge us in clarity incomparable. His name is Baye Moukaram. Après vous avoir salué, nous vous remercions tout un chacun de votre présence et nous nous excusons sincèrement de cette prise de parole devant nos aînés, nos oncles et nos tantes, et particulièrement notre guide ici présent. Grâce à lui, nous avons eu le courage, l'engagement et la capacité de nous tenir là devant vous à discourir. Ne serait-ce que cela, nous lui rendons grâce. Nombreux sont désireux de cette gratitude, mais de par sa générosité, sa modestie, son amour envers les représentants du Seigneur, il nous a sortis d'une obscurité inégalable, inimaginable, pour ensuite nous mener vers une clarté qu'on ne pourrait en aucun cas, en aucune condition, comparer à une chose si magnifique soit-elle. Cher aidara mbacke, nous ne saurons parler de vous, mais en dépit de cette carence en mots, nous entendrons transcrire même 2 mots, car aucune lettre, aucun syllabe, aucun mot ne pourrait suffire. En sont venus vers la capitale, nombreux étaient tenus d'un préjugement frivole, en l'octroyant des noms insignifiants. Il irait jusqu'à contredire qu'il n'est pas un descendant de Mbacke. Il disait qu'il n'est qu'un maître coranique dénommé Oustaz. Il eut souffert par de multiples contraintes, visibles comme invisibles, de par ses proches, de même
ceux lointains. Là-bas à Ngoumbengewul, il lui arriva même de se procurer des feuilles de plantes pour se tenir. Vous encourage et vous incite à continuer sur le droit chemin où vous êtes. J'arrive pas trop à sortir mes mots parce que la fille m'a touché. Mais en tout cas, moi, je me dis un truc par rapport à Seydina, j'en suis fier. Pour voir des filles s'exprimer et savoir de quoi ils parlent, kon nañ ne jaarama Seydina Moukaramou. À son nom, il vous demande de ne pas lâcher la route où vous êtes et de s'y accrocher, mais à un point, juste pour arriver sur le chemin de Allah. J'arrive pas à mâcher, j'arrive pas à sortir mes mots. La fille m'a trop blessé, elle m'a trop fait plaisir. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokk yi ginnaaw ba nu sante yàlla tàmbalee aw turam julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sant Mawlana Cheikh Ahmad Bamba ak jëwriñam ja Cheikh Ibrahima Fati ñooy ñu nga xam ne ñooy alamayni amalaqayni min alami diin waral sunu daje bi ngir sant yàlla ci ñaar ñoo ñi moo nu dajale ci seen kóllëre googee ñu façon kenn ku nekk booy dénk ka nga wóolu ngay dénk sëriñ bi keroog bi muy génn këram daa jël li muy dénkaane dénk ko Cheikh Ibrahima borom Darou Mouhty wóolu ko lool yoonu géej gi bi sëriñ bi jugee dem ci tukki bi ku fi jotaat ndigal rek Cerno la doon jox ndigal ginnaaw sëriñ bi sëriñ bi ñëwee yónni sëñ Isaa mu woolu ko ci ndigalam sëriñ bi wuy ji ko Ndar loole mooy dajeeb sëriñ Touba ak maam Cerno Birahim sëñ Fàllu ne bis boobu jar naa daje di fàttaliku seen yaari mbégte ya ak seen kóllëre googee nga xam ne dañ ko façon te yàlla tax ànd ko ànd boo xam ne sëriñ bi nee na man de damay mag ju sowarut Cerno di rakk ju bëggul addina te boo àndeek mag te soxorut ngay rakk te bëggoo addina bëgg a tiitaru ci kanamu say kilifa ànd ak yow day yomb kon nag ci barkeb ñaari mbégte yooyee nga xam ne ci coobare yàlla la amee mu def ko ci ñaari jaamam yooyee nga xam ne gërëm na leen te moo leen doon liggéeyloo añ ba mu leen di añal yàlla bu munu ump reer ba mu leen di reeral yàlla bu munu ump te xam naa seen añ ak seen reer ak seeni xéewal ci kanamu seen boroom yërmande yàlla lay doon ak tawféex kon noo ngi dajee nii daal ngir sant yàlla ci tawféex ji mu ñu may Cheikhul Khadim waaye sant yàlla ci tawféex ji mu ñu jox Cheikh Ibrahim ñaan yàlla daje gi ñu fi daje di xoolante ay bëti yërmande ak bëti ñeewante ak gëti cofeel kenn ku ci nekk am lu bàyyi ko ci moroomam di tàbbi ci moroomam dara wëralut loola lu dul li nu boolee di kàddug dëgg ndax ñoom kat seen woote bi yëpp mooy woo nit ñi rek ci kalimatul xaq ñu di ko tudd waaye duñ ca yam ñu di ko dund ci anam gu ne noo ngi ñaan yàlla sàmmal leen seenu ndaw waaye yàlla sàmm leen aar leen musal leen yokku leen ak mboole seen njabootug lislaam gi daje ci dëkk bi yëpp yàlla na jàmm joojoog tawféex ji law ba daj Sénégal waaye yàlla na ko yàlla lawal ci aalam islamiya bi lawal ko ci addina si yëpp
ku am yërmande ku ne yàlla lépp yërmande waaye noo ngi ñaan yàlla ci yërmandeem mu xettali jaam ñi dimbali leen ba ñu gisul woon leerug njub gi di leerug lislaam yàlla niit ko ci seen kanam bañ gindiku ci waaye ñi gisul leerug njub gi di cheikhul xaddim yàlla na ko yàlla niit ci seen kanam ba nu gis ko noo ngi sant seeni jëwrin jiital ca cheikh yërmande mi ngeen àndal ak mboole seen jëwrin yi nga xam ne ñoo féetee marché njaareem yëpp te ngeen def wenn say boole seen bopp ànd tey jii ñëw di jébbale seenub liggéey noo ngi leen di sant mboole seen jëwrin yi nga xam ne ñoo ŋànk liggéey bi muy Masamba ak jëwrin Masamba ak jëwrin Ëmmareek ñoom ñëpp nga xam ne ñoo bokk fu ñuy rootee ñoo bokk fu ñuy sotti fi ñu rootee du jeex fi ñu sotti du fees kon képp ku bëgg a def lu baax rek tooba gaa ngi noonu lu ci waay def jikko ca dana sax te bu saxee boo góobee wala nga déqi da nga am lu tonowu jërë ngeen jëf jërëjëf Cheikh Yërmande jërëjëf bokki talibe yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu jërë ngeen ñu ngi santaat bu wër di bëggaat bu wër ci teewaay bu ñu teewaat di ànd ak sang bu baax bi Cheikh Fallou Diop maanaam ñu nekk diwaanu Mbour di santaat bu wër maanaam lu ñu la waxoon si réeri rek maanaam lu ñu rëcc maay yéex gi ak jot si moom waaye barki Serigne Touba santaat nañ bu wër maanaam ngi ànd guñu àndee ak moom gi ànd liggéey Serigne Touba ndax maanaam fekkoon nañu foo xam te ne fu doy waar la mu génn ñu fa ba lu bëri ñemee duñ ko def ngir maanaam jëmam ji barki Serigne Touba mu ngi ñuy defar te maanaam gisuñu la sax waaw gëm nañ ne Cheikh bi nga ko def wër na ndax waa dëkk bi yëpp maase nañ àndandoo sant ànd nañ ay magu taalibe yoo xam ne si dëkk ba lañ jóge ñëw gunge ko ngir maanaam mu ñëw tey si màggal daaru bi saa boo wootee ñu ñëw di indi suñuy addiya ndax suñu yéene ñu maanaam màggal daaru lépp li nga xam ne dañ ko fiy jëf ñun waa Mbali waa Mbour képp ñu matale ko ànd ak sa Cheikh bi ñu ngi ñaan na nga ñaanalal ñu ko moom mu yàgg fi gëm nañ ne moom bu fi yàggee lépp luñ bëgg a liggéeyal Serigne Touba dinañ ko liggéey yéen tamit ngeen yàgg fi xalifa Moustapha Barma yobba di la xamal ne lañ jëfe woon ca Touba Mbaling moom nga ñu andil yàlla dafa dogal foofa ay xaadir ay tiijaan lu ne dafa daje maanaam jëmm ji ñëw def fa loo xam ni mosuñu koo gis ndax dafa am sama mbokku tiijaan boo xam ne xam nga lu may wax dama sëñ Fall daa ñëw defal ñu li gën a jafe xew buñ ko masaan am daa nga fay 100 000 pour ñu toggal la yàkkal la moo ko fa jëlee ci kàttanu maam Thierno. jërëjëf ñooy jégalu bu baax a baax si kàddu yi Mbacke Balla di tuubaat bu baax si sa jëmm ji wax dëgg yàlla lottu nañ sax maanaam di jël kàddu si sa kanam di wax barke maam Thierno waaye ñun li ñu defal sax maanaam dafa kawe suñu njortu te xamuñu lan la. xam nañ fi ñu nekkoon démb ak fi ñu nekk tey maanaam liggéey bi defuñu si loo xamante ni sax war nañ mën a am ñoo xamante ni dañuy taxaw di seede si suñ jëmm ngir xam nañ fédération Xidmatul Xadim lépp lu nga xamante ni ñu ngi koy jaayante si liggéey bi yow yaa ñu siy njëkk ñun loolu xolam moo ñu metti ba tey jii nii ñuy wax ak yow barke maam Thierno lu waral ba léegi nii ngay génne sa poos di nekk ci kanam
loolu rek moo ñu metti si kaw suuf fii lépp lu fiy taxaw ñun ñoo ko war a def. ñu ngi nuyoo bu baax. sëriñ bi nee na mu ngi nuyoo bu baax. di nuyu Cheikh Mouhamadou Fadal Diop mi. di nuyu Cheikh Mouhamadou Fadal Diop mi. ak mboole seen ñi mu àndal. ak mboole seen ñi mu àndal. di ay bokki taalibe. di ay bokki taalibe. di ay jëwrin. di ay jawrin. di ay wëllëre. di ay wëllëre. di ay dëkkandoo. di ay dëkkandoo. di ay xaritam. di ay xaritam. mu dëkk ak ñoom. mu dëkk ak ñoom. indi leen ba fii. indi leen ba fii. ngir ñu ñëw ànd ak moom ci bisu Cheikh Ibra Faty bi. nee na ngir ñu ànd ak ñoom ci bisu Cheikh Ibra Faty bi. ngir ñëw ànd ak jullit yi. ngir ñëw ànd ak jullit yi. ci mbégte mu rëy mii nga xam ne. ci mbégte mu rëy mii nga xam ne. ñaari jaami yàlla. ñaari jaami yàlla. yu àndoon di jaamu yàlla. yu àndoon di jaamu yàlla. ba làq ngërëmal yàlla. ba làq ngërëmal yàlla. doon doxee ndigali seen boroom. doon doxee ndigali seen boroom. yàlla am lu mu teg ci loosu sëñ Touba. yàlla am lu mu teg ci loosu sëriñ Touba. di ko jaayee ak bëggam. di ko jaayee ak bëggam. muy sababu xaybati an allaha arada an anaala minhu jaaha wa an akuna saafian li wa an akuna xaadiman fi daw mi. sëriñ bi daal liggéey woon ngir bëgg bindee fi añ. sëriñ bi daal liggéey woon ngir bëgg bindee fi añ. mu bàyyi Cheikh Ibra Faty ginnaawam. mu bàyyi Cheikh Ibra Faty ginnaawam. dénk ko lépp loo xam ne. dénk ko lépp loo xay ne. koo koy jox ku ne koo wóolu la. koo koy jox ku ne koo wóolu la. Cheikh Ibra Faty yoral ko loolee. Cheikh Ibra Faty yoral ko loolee. te Cheikh Ibra Faty yorul woon nubuwa. te Cheikh Ibra Faty yorul woon nubuwa. kenn joxu ko risaala. kenn joxu ko risaala. boolewuñ ko kenn ak nubuwa. boolewuñ ko kenn ak nubuwa. juróom-ñaari at ak lu teg. juróom-ñaari at ak lu teg. waaye dara yàquut. waaye dara yàquul. Haroun. Haroun. moom Moussa. moom Moussa. mag ak rakk lanu. mag ak rakk lanu. waaye moom ñeent fukki fan. waaye moom ñeent fukki fan. la ko Moussa dénk ginnaawam. la ko Moussa dénk ginnaawam. te boole nañ leen ab yónneent. te boole nañ leen ak yónneent. ngir ñu ànd doxal ko. ngir ñu ànd doxal ko. waaye ba Moussa ñëwee. waaye ba Moussa ñëwee. lu mu tabaxoon daa fekk mu toj. lu mu tabaxoon daa fekk mu toj. kon la dal Harouna. kon la dal Harouna. dalul Cerno ci ndénkaan li ko sëñ Touba jox. dalul Cerno ci ndénkaan li ko sëriñ Touba jox. loole nag lañ dajee. loolu nag la ñu dajee. di ci sant yàlla. di ci sant yàlla. ci seen yaari mbégte yooyee. ci seen yaari mbégte yooyu. bëggug sëriñ bi. bëggug sëriñ bi. ci boroomam. ci boroomam. ci tinul jaam ñi. ci tinul jaam ñi. ci seen boroom. ci seen boroom. ngir ñu amuk njëggal. ngir ñu amuk njëggal. amuk texe. amuk texe. mooy coonub sëñ bi. mooy coonub sëriñ bi. yàlla may na ko loolu. yàlla may na ko loolu. Cerno mi fi ba. Cerno mi fi ba. fi ñu doon jëlee sëñ bi. fi ñu doon jëlee sëriñ bi. ne mbiram du taxaw. ne mbiram du taxaw. buur yi taxaw ne. buur yi taxaw ne. ne du taxaw. ne du taxaw. tubaab bi taxaw nii. tubaab bi taxaw nii. ne du taxaw. ne du taxaw. sëriñ si jiitu woon sëriñ bi ci bu woote. sëriñ si jiitu woon sëriñ bi ci woote. ak ñi wootee ndoog moom. ak ñi wootee ndoog ñoom. ñenn ca ñoom. ñenn ca ñoom. ne du taxaw. ne du taxaw. ci diggante yett yooyu. ci diggante ñett ñooñu. fi la sëriñ bi bàyyi Cheikh Ibra Faty. fi la sëriñ bi bàyyi Cheikh Ibra Faty. moom fanweeri at. mu am fanweeri at. di bañ la sëñ Touba doon bañ. di bañ li sëñ Touba doon bañ. di bëgg li sëñ Touba bëgg. di bëgg li sëriñ Touba di bëgg. diirug juróom-ñaari at. diirug juróom-ñaari at. lu fi sëñ bi bawoon. lu fi sëriñ bi bawoon. fexe na ba yàquwut. fexe na ba yàquwul. waaye lu mu fi bàyyi fexe na ba yokku na. waaye lu mu fi bàyyi fexe na ba yokku na. kon nag. yéen ñii. yéen ñii. ku ci gën a néewi at. ku ci gën a néewi at. am na fanweer. am na fanweer. buñ bëggee dooni jàmbaar. buñ bëggee dooni jàmbaar. nañ xool bi ñuy dénk Cerno ñaata at la am. nañ xool bi ñuy dénk Cerno ñaata at la am.
kenn ku ne nga xool responsabilité bi nga yor. kenn ku ne nga xool responsabilité bi nga yor. ak at yi nga yor. ak at yi nga yor. méngale ko ati cerno yi. méngale ko ati cerno yi. ndax buñ la ko sëñ bi joxoon nooy doxee. ndax bu la ko sëriñ bi joxoon nooy doxee. kuy doxee noonu. kuy doxee noonu. jël loolu teg sa kanam. jël loolu teg sa kanam. boo jiitee mbooloo. boo jiitee mbooloo. ànd ak ñoom. ànd ak ñoom. da nga xam ni ngay doxee. da nga xam ni ngay doxee. muy jëwriñ yi. muy jëwriñ yi. muy seeni kilifa. muy seeni kilifa. kum ca mën a doon. kum ca mën a doon. nañu roy cerno rek. nañu roy cerno rek. ci mën a diriger. ci mën a diriger. ak dégg ndigal. ak dégg ndigal. ak mën a topp kilifaam. ak mën a topp kilifaam. ak déggal ko. ak déggal ko. ak sagal kilifaam. ak sagal kilifaam. ndax diirub sëñ bi ne ci géej gi. ndax diirub sëriñ bi nekk ci géej gi. déggul benn yóbbante. déggul benn yóbbante. bu koy wan ak doye di ci cerno. bu koy wan ak doye di ci cerno. bi mu ñibbisee. gisul benn doye di. gisul benn doye di. ci cerno. ci cerno. kon lam ko tànnee woon. ba jox ko ginnaawam. cerno mate na ko. cerno mate na ko. jëmm ji woote. jëmm ji di wax. jëmm jii di wax. mas naa ko koo wax. mos na ko koo wax. nee naa ko man dama tànn doonub jaam. nee na moom daa tànn doonub jaam. te loolu la ma yàlla tànnal. te loolu la ko yàlla tànnal. mooy doon jaamub yàlla. muy doon jaamub yàlla. moom xam na loolu. moom xam na loolu. jaamub yàlla la. jaamub yàlla la. Abdullahi. jaamub yàlla. jaamub yàlla. damay faral di wax nag ne aarifuuna billaahi. nee na day faral di wax ne aarifuuna billaahi. ñuy dox ci maarifa. ñuy dox ci maarifa. la borom xam-xam ba wax rek. la borom xam-xam ba wax rek. man lam yaarif isharatuna lam tarsuduhu ibaratuna. ku xamul junjiy góor yàlla yi. ku xamul junjiy góor yàlla yi. bu ko jéem a firi. bu ko jéem a firi. daf ma ko wax bis. daf ko wax bis. ma ne ko yaa gën a xam ne jaam laa man. mu ne ko yaa gën a xam ne jaam laa man. man duma yàlla. man duma yàlla. jaamub yàlla la. jaamub yàlla laa. boo xamee li yàlla santaane. boo xamee ne li yàlla santaane. danaa ca def sama kem kattan. danaa ca def sama kéemtulaay kattan. waaye lu ma tere. waaye lu ma tere. danaa ko bàyyi. dana ko bàyyi. waaye boo nee laa ilaha illallah. waaye boo nee laa ilaha illallah. laagu njëkk gi. laagu njëkk gi. nafyu la. nafyu la. ilaha. ilaha. manfiyu la. manfiyu la. geneen ilaa gi. geneen ilaa gi. isbaat la. isbaat la. allahu. allahu. mawjud la. mawjud la. aarifuuna yi. aarifuuna yi. ñoom dañoo nanguwut. ñoom dañoo nanguwul. leneen sax. leneen sax. ñu nangu amug loolee. ñu nangu amug loolee. di ko méngaleeg amug yàlla gi. di ko méngaleeg amug yàlla gi. ba tax na ñoom dañuy fàdd bindeef yëpp. ba tax na ñoom dañuy fàdd bindeef yëpp. gisuñu amug bindeef yi. gisuñu amug bindeef yi. waaye dañuy gis amug yàlla. waaye dañuy gis amug yàlla. bindeef ya ne ca biir. bindeef ya ne ca biir. ba bindeef yooyu. dañ leen a jàppee ay galaas. seeyal leen ci biir ndox mi. seeyal leen ci biir ndox mi. loola nag. suhuuru tajalliyaat lay doon. suhuuru tajalliyaat lay doon. yàlla. moo def tajalleem. moo def tajalleem. feeñ. jugee ci uluhiyam. bëgg bindeef yi xam ko. mu jël leer googu. sànni ko ci nubuwa. jox ko yonent yi. jox leen risaala. ñu di ko layale. mu jël wilaaya. gu ndaw. jox ko wali yi. ndax wilaaya gu mag. mooy fondement nubuwa. kon. ñii seeni wax ñoo gën a xam ne kiñ naan yàlla la jaamub yàlla la ñoo la ko gën a xam ki ñu wax ne yàlla la moo la gën a xam ne du yàlla moom du yàlla jaamub yàlla la aarifuuna bi ab rido daa doxatul seen digganteeg seen borom. te jaami yàlla yi. ay xijaab lañu. dañu doon kiiraay. entre nit ki. ak boromam. ñoom nag dañoo fàdd jaam ñëpp. seeyal leen. saxal amug yàlla gi. waaye nun ab jaam la nu. moom mii xam na ko. man mii xam naa ko. xam na loolu bu baax a baax. loolu nag. dama cee bëgg a dimbali nit ñi rek. nee na da cee bëgg a dimbali nit ñi rek. kallaa innahum. an rabbihim. yawma isin. la mahjuubun. am na ñooñ ëllëg. même duñ mën a gis seen borom.
te am na ñoo xam dañuy gis yàlla boo ëllëgee. te am na ñoo xam ne dañuy gis yàlla boo ëllëgee. kallaa innahum an rabbihim la mahjubuun. bokkut ak wujuun yawmaytin naadira ila rabbiha naasira. am na ñoo xam ne ëllëg dañuy janoog seen borom. am na ñoo xam ne ëllëg dañuy janoog seen borom. ci bëti bopp yi. ñooñee yàlla dimbali. ba fii ci àddina. ñoom dañoo far amuk lu mu mën a doon. maam wujudullahi amuk yàlla gi dañ dul nangu amuk leneen ci wet gi dañoo fàddu amuk lépp lu mu mën a doon dugal ko ci amuk yàlla gi bu ko defee bindeef yi dootuñu nekk rideau sa digganteeg sa borom ba ngay gis leneen lu dul yàlla ndax gis leneen lu dul yàlla day mel ne am na leneen lu tudd zahir te yàlla mooy saahir mooy baatin yàlla munta feeñ leneen na ca wetam di jéem a feeñ leneen lu feeñ lu ne ci feeñug yàlla gi ngay tàbbi su boobaa suhuuru tajalliyaat maam feeñu tajalliyaat yàlla yi mu ne Moussa xoolal montagne ma fan istaqara makaanu fa sawfa tarani fa lama tajalla lil jabali ja'alahu dakka ba Moussa di xool montagne ma di exploser tam ko ne boo ko xoolee bu fa taxee rek nga gis ma tam ko ne boo ko xoolee bu fa saxee nga gis ma. daf ne ko boo ko xoolee. bu fa montagne ma saxee nga gis ma. waaw léegi lan moo explosé montagne. loolu suhuuru tajalliyaat waaw loolu feeñuwaayu yàlla la. bindeef yi feeñuwaayu yàlla yi lañ bokk. ci masaahir yi lañ bokk. yàlla day awwal. jiitu fi lépp. dara jiituwu ko. kon fekk fi li ñuy wax matière première. yàlla jiitu. di awwal. mujj. di aaxir. di zaahir. feeñ. waaw lu tax mu feeñ te kenn mënta janoog moom. di baatin. nëbbu. kon yàlla daal feeñ na ba leer naññi ci ñi ko xam nëbbu na ci ñi ko réere asalaamaaleykum wa rahmatullah